أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية أم صلوك دين دي موجولي julli moy jup moy mbir mo xamne jambi ku ko hisabe yowal qiyamah tek jeppam bi julli lañ ni ñëk pécé su maté dañuy japp ne jeppi ci dess yépp baax su manké yi ci dess lu baax baax manki bi manki di julli manki da fay tax ñu yaq ñu né ko nañuy muñ ci julli ci julli diko wajjal ci la diko def tamit ci mbolo buñ ko amé luddul ñi am ngal meñ muñ ci du wirdo wirdo wi nga xamné engagement la ci ñun mo xamné kenn womatu kenn ko kay jël ko par force koy jël mom la sopp mu dem ne né dama bëgg jël video bi buñ la koy jox jox nañ la ay condition yo xamné bokku na ci né buñ ko bayyi ci virtu nga né d'accord buñ li nga né d'accord buñ li nga né d'accord yoyu nak ñi la waxoon da ngay muñ ko samwante ak mom bo jullé suba defal sa virtu suba bo jullé tapsan defal sa virtu tapsan bo amé mbolo moy jangal boy jangal wosifa ak ñoom da nga wara dem nga jang wosifa bi ak ñoom law arqum ma fi zawiya aw law arqum ma fi zawiya la atawha walaw habbat suñ xamone lu nekk ci jotay wosifa yi dañuy dox di dem ci zawiya yi donte waxtu yi ñuy dox sax dañuy ram kon nañ muñ la ci nañ samwante ak julli ñi ngi ci wéru koor wéru bénéfice la nañ jëf ba nga xam ne yàlla dana ñu ci goreel dana ñu ci yërëm ci fukk yu njëkk yi dana ñu jéggal ci fukk yi ci digg bi dana ñu goreel ci safara ci fukk yu mujj yi nañ bëri lu ñuy dundale ci yàlla képp kuñ tane buñ ko dimbalé nañ ko dimbalé képp kuñ mënta dimbalé buñ la lor jullit moy ku jullit ñi mucc ci lammi ñam ak ci loxo képp ko xamné jullit ñi mucc nañ ci sa lamm mucc ci sa loxo yow dañ lay kont jullit li ngay doon jullit li ngay baax baax amna ku la gëna baax moy ki nga xamne julit ni dañu jeriñu ci lammi ñam ba pare jeriñu ci loxo digal na len lu ba wala amna jox len ndax joxe dafa am solo den ci baqut nay tamit baqut ci tabe da fay jégué xolu nit ñi da fay jégué xoli yalla da fay jégué yalla da fay jégué nit ñi da fay jégué yalla da fay jégué ak jang da fay jégué da fay sori safar ki tabe mëna joxe nit ñi dañ koy bëgg mu jégué yalla jégué ak jang sori safar ki nay nit ñi dañ koy sip mu sori yalla sori ak janna jégué safar parce que ciow li yépp diko indi moy ñi wooba buñ doon jox ñi ndol da fay manki té ndol baaxu sayyidna ali ibn kamne jambar l'islam la woon amu kum xéxut xéx na ba xéx ak ko xamne mën na xéx ak jumé nit sayyidna ali xéx na mom ray ko mune law kana al faqru rajulan la qataltu ndor su doon goor ma ray ko kon ñim am tuti nañ li mosal
ni newle denc bi baax denc xalif baax denc or baax lulun ne leg nga gene akki alladhina yakrizuna adh-dhahab wal-fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma tuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum takrizun hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum takrizun ñi nga xamne dañuy denc alal xaliss denc or ban ci dundale ci yalla yalla ak len di xare mbugal mu tak Cheikh Ibrahim Mouné mbugal mi yalla dafa tuddi ñetti place xarkanam ak côté ak ginnaw mune alal ji dañ koy jël soppi ko safara ba paré di ko laké kanami kiko momon ak wétam bi ak gannaaw yowmu tuqwa biha jibahukum wujunubuhum wa buhum Cheikh Ibrahim mune ki am ki ñak bu ñëwé di koy ñaan fay biisal kanama mana soppi ko ba aji ñaan sax ko xawara ki lay ñaan li gën moy nga retan tukki tekki sa kanam ndax mu ñëmé mais bo ne kët amna mu muy démé bu lu bëgon wax dara sax su dé né laaj kat yi nga xamné dañuy insisté bu timé ki mi laaj diko laaj mu fas kanam bu insisté koy du moy ni tuti pour bu ngo xolat bu insisté da fay dox baye ko on ko gannaaw baye mo ne alal joju mu amé won nak dañ koy jël def ko safara diko misué kanamam bi ak wétam bi ak gannaawam bi parce que ñetti action yu non la def da fa gagné kanam gi joxé wét won gannaaw dem yalla jël alal ji laké ko kanam gi ak wét bi ak gannaaw yaa na ci yalla dañuy dindalé ci yalla oma luñ bay génné asaka asaka for su nga denci lo xamné laalo ko lu ma ci ala bu atti bi maté ci atti julit war nga ci génné asaka ni ngui koy génné moy ñaar témèr yu nekk war nga ci génné juroomi dëram ala ji yépp boko dajalé divisé ko 1/5 bi mom nga wara génné pour sédé le ko ñi nga xamné dañu néw comme amuñ alal joju lolu azaka la tuddu leneen li sadaqa la tuddu ci hadith joju at-tahuru shartul iman walhamdulillah tamla al-mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla ana wa tamla ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nur wa sadaqatu burhan wa sabru diya sadaqa gogo muy saraxé ku nek ci ñun mën na té ku nek li nga gënné loko xépp amna ku taxaw ko xam lool rek la doon xaar pour dem dundal bopam wala mu dundal njabot nek li beul ciép mba mu nek li beul dugub mba mu nek kenn walu misu muru mba mu nek li beul sukkar sa yu gënné taxaw rek ne dang koy jox amna ko taxaw ko jël kon nañ bari luñuy saxé nañ bari luñuy ziyara ji baye te bañ ko wék ci ziyara wala ci gam wala ci dëj baye mu ne la budde lakum min huduri ma'ana fi kathirin la budde liman yuridul intifa bi hadu ma yaqrumna من وصايا نظما ونظرا ولا بد لكم من الحضور معنا في كثير من الاوقات لتاخذوا عنا اداب السلوك كما اخذتم حقائق الجد مني كو بوغا جيرينو كو بوغا جيرينو تي مان لي ماي بند ني تي وي اك تي ويسا او مو غورغول ديكو وات تي وارنا تي يين ngen di ñew ci man bu bare kon ñu nekké bi Dakar mu wor nit ki né bu xeyé fi
man na dem kaw wax bon poat fi am ziyara cheikh ibrahim te lolu man na ko defé ñaari jooné man na ko comparé sa bop ak soudanais bi nga xamné ren dañ ko interview ci gam ne ko lan mo tax nga joggé soudan ñew ba fi pour gam mune laccat bi ne ko suma doonon yow dang manana lan mo la téré dem gamu ji medina muna wara nga xamne bo jëlé camion 15000 francs lay fay digënté fi ma dëkk ci soudan ak medina muna wara 15000 francs lay fay lutax ma jël 1 million jëndé ko billet pour dé 24 heures pour accé ci bay suma doonon yow doon nga may laaj comme dama lay tontu dama lay wax né medina limay djegge medina to rasul sallahu alaihi wasallam suma fo bugge duggu ba jeriñu fa il faut ma jaar medina bay ndax moy porte bi bay yes moy buntu yonent yalla sallahu alaihi wasallam kon buma bugge yonent ci bay lay ñoo ina ku ko yalla may wax deug yalla war nga alal akal wer mu ne di dieuma la xass dem ben yoon waye xaar gam ñew wala ziyara ñew wala la qadar allah yi degg ne amna ko wañe ko lool gënu degg ne ñew ziyara ci cheikh ibrahim radi allah ta'ala deleen jang qasay yi tagge yoon sallallahu alaihi wasallam su ngeen ko mëne deleen ko jang su ngeen ko mënu deleen teew jotay yi koy jang sax bay dafa ñaanal ni koy jàng dafa ñaan yunus sallallahu alayhi wasallam wa taqbal imdahi wa taqbal man yahki lepp lu ma la tagge yoonu ci yalla nga ko nang te ñaan bay yu dess ga nak cheikhan ni neewon nako tujabu ila ma ta abdullah yawm wa laysa kullu man yato yu jàng yow boy ñaan rek yalla nang te du na ku ñaan rek yalla motax manien ba bam ko timé moy ñoy ñu di ñaan ti bay du ko tag di ko ñaan bay jox ko lu am solo bay ko nga ñaan ko soxlo wu nga tag wallahi mom tapé la tapé bim ko joxé mu yëf yi ré mom lool mu bëgg gëreum bay dégul olof te japp na ne bay degul bamba mu ne kon xara ma takale français français yu melni français ak mali mu ne bay ne ko toi bay na mu ne ko si ci demande a dieu comme au téléphone mu soy wax ak yalla da fay mel na koy o bokoy laaj da fay mel na koy au téléphone bay na ko gëna gaw gëna gaw bay mo ne wa taqbal imdah bi ma la tag yoonu ci yalla nga ko nang wa taqbal man yahmi ñi koy jang demit yalla nga leen nang suñ nangulo ñi koy jang dañuy nangul ñi demu jang machallah jerejeuf alhamdullah kon nañ sax ci lool beugante suñ biir am jamm ak mbolé mbindé fi rawti na ñi nga xamné ñoo bokku naan way Cheikh Abdou Aziz waxna relation ak muqaddam talibé timis nonu lañ wara mel ak mbokk talibé ku ci gis kenn rek na japp né bokkum la gis suko mëne dimbalé mu dimbalé ko suko mën ci dimbalé bu ko lo ñu moytu jëw moytu di wax ñu woor moytu di wax ci ndjor moytu di soxoré nit ñi li leen yalla jox fi lu fi nit am yalla ko may ndax ñu ñepp di fi ñew indi wu dara te bu fi jogé du ñoko dara kon bu yalla jëlé dara jox ko kenn ñi ñaan yalla
nako ko yalla barkelal te yalla ni yalla may lu mel non amin ya rabbal alamin te dara deug deug wallahi du am ami adina bi ni ndax yalla yeurtu waxna ne sallallahu alaihi wasallam bu adina don pose lu mel ni la ko wegn mune yeber du ci am kasu mbokk ko kanit dunya tazinu janaha ba'udin ma saqa minha kafin shabatama bu adina limi reey reey ak limi beuri beuri ak alal ci limu tollo bu emone ci yalla ni la ko wegne kon ben yebe bu ci mos adina bi yebe yebe rek ñoko yow kon li ngay gis ci nit ki ba mebet ko diko ñaan yalla na nek ne def la gëna ciup nga ñeeku ñaan yalla mu may la nga melni mom na nek ne def la gëna mëna wax dëkk nga ñeeku ci loolu na nek ne def la gëna mëna jaamu yalla nga ñeeku ci loolu na nek ne def la gëna tabé nga ñeeku ci loolu na nek ne def la gëna rafet ndox ci jaamu yalla nga ñeeku ci loolu bu fekke ne yalla may na ko ci baxam go mom yalla may go xamne may bi jeri adina ak alakhirah la bu ko soxore ñaanal yalla mu may la lepp yalla mu makoy la baye mu ne liko dalé ci xorom bi jigen di xoromé tinam ba ci khutba ni tour Ousman lepp yalla moko amé mokoy may ñaan len ko rek mu may kon yi la nit wara firé doomu adama fiir go xamne du fiiri añaan mais yi le nit wara ko ci doomu adama gis ne ma ngi ñaan yalla mu may ma melni ci jangal ci ciupna ci mandu na ci jamm yalla ci am na jeriñ ci jamm yalla ci nim amé nit ñi ñoko fa baye mais du am yi nga xamanteni ni manam bu sel rek ñu gis ko xamne amon na demb ñak tay bu sel ñu gis ko xamne demb baye lum lekkane wala mu yobbu ko keur da fo yelwan ñu gis na tay ñu ngi tabax ay étage yu kawé kawé yoyu da play yobbu ci nga xamne li yonentou waxon sallallahu alaihi wasallam ne buñ ko gisee nañ xamne aduna ngi waye tukki am yu beure lo rek lay tekkal mais li nit ki wara mebe deug moy du ñaan yalla may ko mu melni ku jup kum gis ku baax kum gis ku jang kum gis ku meuna jamm yalla kum gis ku meuna wax lu baax kum gis ku meuna def lu baax kum gis ni yene di yene ni di dara ndax lu bari ñaar rek ci lay mucc nga nek dëng dé bay ko fi ñene jëriñu yalla ko mu la fekk nga yor ay jabaru nañ sa yoyu mu bu ñuy mirage rek ñom ñu set ben gentleman bo xamanteni mom lañ ñu jël ñu montul seen lay ka perf yow wala nga dajale bon beuri bes ñew nga perf ba do am ci dara te yoy yeb dañ koy gis kon kuy ñeexal nit ku yalla tan ko dul ko bopam may ko yo xamne da fay jëri adina jëri ni allah da allah xala ragal yalla rek da fay jëri ñi dem umbra ci bi xel dinañ wéccé ko euro wala dollar pour yobale ko ndax c'est pas un nom du ko dox non mais ñi dem allah rek mom jëf diñ jëf tem baax rek mo leen mëna tok fofu non allah c'est na ma dafa seigne mo baxé moy armée bi nek medina al munawwara di wax ak newi salam alaykum dara xewu sen gannaaw
ludul ne keur yi ngeen baye won ñeneen dekké nañ ko jabar yi ngeen baye won ñeneen tak nañ leen fas yi ngeen baye won ñeneen nakoy wat kaddu jugge ci ben bammel ne wo wajatu ma amilu hadiran ñun tamit lañ ci tolon fekk nañ ko suñu kanam do rek mo am solo kon mo dekkante bi lum yaag ak lum gatt moy rek nañ ragal yalla nañ jaamu yalla nañ bëgg nit ci yalla yi fuñ mën di askan nañ leen bëgg waye nañ japp suñu sëriñ né mom lañ taam mom moy suñu sëriñ talib sidni cheikh do xon na borom bi ni xataq kul wali lillah ra'yan qadrahu bi ayni ihtiram yow borom bi man deugal na bepp walu yalla bu mën di doon ling ko may ma ngi respecté dayo ma koy respecté mom du ko jox ci waye nak ki nga xamne man mom la tam mom la bëgg mu nek sama sëriñ mom la bëgg mu nek sama wasila ci tariqam bi la bëgg bokk moy sidni cheikh tijane radhiyallahu anhu bokk dofu parce que sëriñ sëriñ si la tan def ko sëriñ bi sidni cheikh radhiyallahu anhu yalla ñu yalla dimbal yalla nangul ñu barkel ñu ma ngi nuyu suñu sëf ñaari yoon ci al khalifa cheikh al hajj abdallah nias ak ci sayyidi cheikh mohammed al aqib bin matta an allah bi sihhati wa baqa amin amin mu sayyid cheikh aqib nias do cheikh farouk nias do mi al khalifa al hajj abdallah do cheikh ibrahim nias radhiyallahu ta'ala anhu ma ngi bekk ci gatt yi nga xamne cheikh abdulaziz yekati na ko wax ko ci yow lolu contenté la ndax suñ doom nga su démé won nenen mo waxé ko tamit da fay metti ci xol waye ñu téré na suñ doom rek lay doon waye ko mu li lu neex la dana ma neex dana neex sa wajur dana neex sa mam cheikh abou ñu lay ñaanal yalla yalla na yalla barkel yalla barkel ci nga tu barkel sa dal yokku la daiman may la xam xam may la jabor te barkel jabor bi lay ñaanal di tassalo ci baax ci sa mam yi yalla na ci yalla fam ci bu lo wala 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 oh ma salla ala sayyidina Serigne ni ñaan rais sama nga ñaanal ko baax am saar bi terem soppé ne ba ñepp gis ne soppé ñu koy ñaanal té ndaw la jégué nañu té ko disponible la tan té ñu wona ñepp té yépp ñu ñepp ñu koy wax ne ko li ni mu yépp wax na ko kéro ne ko li talibé di joy yépp yalla nga am résultat amen ñu koy ñaanal tamit lepp lu ñu mbébé tay wala ci am saar diin bi lepp lu ci sopp yi yalla fekk sa ay bi la continuer nak di dem amin amin yalla dañ koy sédé sa kanam di wax tamit né hadal bi nga ñaanal né te xam na sa tew fi doy na sa te ñu ngi lay ñaan xatil yépp ñu wax na a part baba la bi ñaan fi doomi baay mu fi dugga alhamdullilah te ñu ngi lay wax né toflal nañ la ci cheikh mohammed ali ñu lay ñaan bes bi bu jotate yalla may la yor yokko la nak yokko ñepp nga ñu koy may ñu xamantene ñu dinañ la xaar fi da wax na ko serigne bi dem do aza ñu dañuy bëgg pay bi di dox rek taamuñ kenn ñu bay rek lañ taam té yow nak bay ñu bay mo ñu alhamdullilah té alhamdullilah bëgg nañ la fuñu la dégg rek dañu ubi suñu nopp fuñu la dégg nañ té té foy wax dañ topp lu ko lolu jitu na kon do aza té yalla indi fi tay babu la min ne la fi dugé wu ma koy wax rek mu ne damay ñëw alhamdullilah amna istiqrar tay ndax bu fi ñëwé dafa melni dafa tibbu lepp yobale bogo lañu ñepp lañu yépp ne lañu am jamm am istiqrar wallahi lolu ñepp am na té lepp nak lu bay ñëk indi fi ci ay jalan dékku lañ ko wam jé yu xuñu wawuñ kenn ba fi bay duggé la yobbu lepp istiqrar am na fi jamm am na fi dénga talibé ya ñu yokku té fi hadra bi mëna ñu wax né amul kenn ku fi bay indi té dolé ko amul kenn ku fi bay indi té sa dembu